منهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون صدق الله العظيم. صدق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا كل ما جهلنا وذكرنا كل ما نسينا. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مشاهدينا الكرام والمشاهدات المستمعون والمستمعات في كل مكان متفرقة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sang yu baax yi soppee xarit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñoom lañu bokkal jotaay bi muy asaatiis yi tedd yi di leen jox seen wàccuwaay di ci ndokkeel bu baax imam Souleymane Cissé mi nga xam ne moo ñu doon jàngal ayatul quran yooyu nga xam ne saa su ne moo ñuy tegal baaraamam ci fi ñu war a commencer tey jàngat yooyu ak ayat yooyu yiw nekk ci biir yal nañu ko yàlla boole séddale jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu asatis yi ñu bokkal jotaay bi yëpp tey nag dañoo am gan muy oustaz Khalifa Ndour nga xam ne at bu jot dana ñëw fekkee ci tafsir bi walaw maratan wahida kon loolu moom lu kawe la yëg-yëg bu foor la léeg-léeg sax mu def ko ay tafsir yal nañ ko yàgg def ndokkeel imam Assane Kane bu baax ci naafilaat yi nga xam ne mu ngi ñu koy wàcceel guddi gu jot ci groupe WhatsApp bi surtout ci groupe bu mag bi ñu di ko déglu mu ñuy jëriñ yi woowu yal nañu ko yàlla boole séddale defal ko wér te defal ñu ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallah di nuyu mboolem nag ñi ñuy seetaan ci site internet bi ak ci canal beeg ñi ñuy déglu ci groupe bi WhatsApp yeeg ci rajo bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu leen ziar ñi nekk ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew ñi soreek ñi jege yal na yàlla boole ñu yiw alquran bi te nangul ñu suñu koor. sang yu baax yi xam ngeen ne tey nag ñu ngi commencé ci suratul munafiquna saar wi nekk saar wu yéeme la aw saar gënu ko jommale ci alquran ndax saaru yàlla jëlal boppam tuddee ko saaru nafiqi nafiqi bon ba yàlla tuddee leen aw saar waaw nit baax na ba yàlla tuddee ko saar waaye gis nga ñii ñoom dañoo bon ba yàlla tuddee leen aw saar kon nag nu bàyyi xel bu baax ne naafeq moom baaxut am na nag ay jikko yu ñu ne wala boog ay melokaan yoo xam ne moom lañu màndargalee naafeq
ñi ngi dugg saar wi képp ku melokaan yooyu nekk ci yow na nga def tarajja maanaam na nga dellu gannaaw jéem a génn summeeku ci melokaan yooyu te xam ne kat yaa ngi dugg ci cadre bu doy waar. sang yu baax yi saar bi yàlla ubbee amoon na benn waaye ci saaba yi buñ daan wax Zayd ibnu Arqam Zayd ibnu Arqam bi gaañi demee xare Uhud am na nag ay riwaay yu bari yu ci ñëw waaye daal bi ñu demee xare Uhud jullit ñi di wut ndox mi dafa xawoon manqué ñu daw di njëkkante teen yi bi ñu demee ba ñëw ci benn mbalk boo xam ne am na ndox gaa ñi wër ko ak seeni daaba bee mbalk mi fees benn waay ci arab yi nga xam ne aleykum salaam wa rahmatullah mooy ñu jóge woon Makka ñëw Madina ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waay daal di jël ay xeer daal di koy wërale bi mu jëlee ay xeer wërale ko ba mu nekk benn cercle mu daal di koy defaat benn rang ba taf ko ci mbalk mi yu ko tafee ci mbalk mi ubbil ko turu ndox mi di jaar ci xeer yi di dem ci loolu mu formé mu commencé di ci nàndal gileemam maanaam dafa transféré ndox mi bi mu defee noonu benn waay ci lansaar mooy gaa yi nga xam ne ñoo recevoir yonent bi biir Madina Laws la woon ak Xasraj yonent bi ñëwee tuddee leen lansaar benn waay ci waa lansaar daal di ñëw wër amul fu mu dugal gileemam mu ñëw foofu ci waa ji bëgg a dugal gileemam waa ji bañ nu xaw ci werante moom ki bokk ci lansaar daal di tëb rek daal di xëcc wenn xeer ci xeer yi waa ji wërale kii bi di ci naan def ko ndab mu xëcc benn xeer rek ndox mi daal di seey ndox mi yëpp daal di seey ndax amatul fu mu tegu jàll ca suuf daal di seey yëpp daal di jeex waa ji daal di mer daal di xëcc benn bant bu nekkoon ci peggam rek daal di koy dóor ci bopp bi mu xaañu mu xaañoo nag caw li daal di jóg waa ji daal di dem ca Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul nga xam ne mooy magum naafiq yooyu nag daal di koy dëngal bopp bi na ko xoolal li ma arabi bi def te ñoom du ñu dara lu ay doxandem ci dëkk bi waaye gis nga seenu xuuse moo tax gis nga lim ma def Abdullahi nag daal di mer nag moom it ndax moo doon seen kilifa gi mere nag ñu coow ca wax ca mu daal dina léegi daal affaire bi c'est simple yomb na xam nga nu ñu def bu ñu delloo ca dëkk ba Madina bu ñu delloo Madina bu ñu indi lati ñam yonent bi ndax ñoom Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul daan sonn ci di defar ay ñam ñu di ko indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xam nga da daan am ay wafdu yoo xam ne ay jamaa yoo xam ne dañ daan ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nekk ak moom ñii di ko questionner ñii di bind di doxal ba seen heure dem jot ñu dem wufuud yooyu nag bu ñu ñëwaal nit ñi ñooy togg ay ñam rek di indi yonent bi di leen ko jox wala mu xaaj leen séddale leen saaba yi ñii dem di lekki kër diw ñii dem di lekk kër diw Abdoulaye na daal di joxe ordre daal dina léegi nag bu kenn yóbbooti lekk ci yéen bàyyi leen rek xattaa yéen faddu bàyyi leen ba ñu jeexal bu ñu demee nag ba jeexal amatuñu luñ lekk danañ dem waa buñ demee nag waa jooju moom yonent bi lay wax de mu ne bu ñu demee nag waa jooju moom ngeen jox ko moom mu lekk waaye xañ leen ko ba metti si ñoom ba yàgg mu ne sax bu ñu delloo Madina sax dañ leen di génne ñu génnoo Madina ñun ñi nga xam ne ñun ñoo yor teraanga Madina ñun ñooy notable yi dëkk bi doon leen génnee ñoom ndax duñ fi dara bi coow li wax ji amee noonu nag fekk bañ koy waxante ñoom ci seen biir ñoom naafiq yi Zayd ibnu Arqam ma nga fa toog ma nga fa ci seen biir mu daal di tontu nag daal di ne Abdullahi
ibnu Ubay ibnu Salul man day ku la bëggoon laa waaye bañ naa la bis ni ki tey ndax man ku bañ yonent bi rek ma bañ la mu ne ko dañuy kaf rek comme mag la xam na ne ndaje mi rax na léegi mu bëgg a faree ne wax ji mu ne ko dañuy kaf rek lii ñuy wax nii dañuy kaf nii rek dañuy kaf rek waaye du dëgg de du dëggu ci dëgguwun ci kooku bi mu ñëwee nag wax ko benn waay kooku ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daal di woolu nag Zayd ibnu Arqam woolu it ñooñu nga xam ne Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul mu ñëw ànd ak ñenn ci ay nitam bi ñu ñëwee yonent bi daal di ne ibnu Arqam yaa fekkee lii mu ne ko waaw nii la demee ak nii ak nii Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul daal di géñ nag waat ne loolu amut waxuñu ko sama gaa yaa ngi nii gaa yi daal di seede dëggal ko nag ñëpp ànd ak moom nag yonent bi daal di leen di jox dëgg nag ci kaw ki nga xam ne mooy ibnu Arqam ibnu Arqam nag bi yëf yi passé mu xat ci dëkk bi nag lool nag ndax naafiq yaa ngi koy gaarwaale léeg-léeg mu dajeeg nit ñu ne ko doo dara fii nga wax yonent bi jël dëgg jox ko ñoom diw yow ndeke magum fenkat nga nangam ak sàngam ba mujj gi sax mu xaw a rikkile toog këram génn tut bee alxuraan ñëw nag yàlla yónni Jibril mu daal di ñëw nag andi nag aayaat yii di ci wax nag ci loolu di xam le yonent bi ne ko ñoom ñoo doon fen de waxuñ dëgg alxuraan nag gis nga bu ñëwee wax am mu di ci tontu du tëb rek tontu brusquement alxuraan du doxee noonu day waare am lu ay qualité yu mu wax ba pare door a nag ñëw nag ca wax ca noonu la yàlla def fii ci ubbee gi mu ubbee saar bu màgg bi moo tax mu wax yonent bi na ko iza jaaka bu la dikkalee almunafiquuna yéeféer yi xaalu naan nasadu ña ngay seede nasadu ñi ngi seede ne naafiq yi ñoo wax ne ñoom ñi ngi seede ne innaka naka yow yonent bi la rasulullahi yonente bi yàlla nga am na sax baadul mufassiruna jaalu tilka laamu xasmu am na sax lenn ci mufassiruna yoo xam ne laam bi dañ ko def laamu xasmu wax ne la rasulullahi gëñ nañ ne yonente yàlla nga ñoom nag seen ngiñ daa jërul konte waaw ki nga xam ne buy wax yaakaar na ne bu géñut kenn du ko gëm loolu mooy màndargam fen wu njëkk mooy loolu mooy yaakaar nga ne yow daal féegu waatoo nit ñi duñ xam ne wax nga dëgg wax dëgg lu ca waat wuti moo tax yàlla ne ko nekk naafiq yi buñ ñëwee ci yow ne ñoom day ñi ngi seede ne yow yonent yàlla nga wallaahu yàlla day moom yaalamu mooy ka dina xam ne yàlla mooy ki xam ne innaka naka yow yonent bi la rasuluhu yonentam nga yàlla seede na loolu doy na ki la yónni moom dëggal na ne moom moo la yónni dafa mel ni mat na waaye mu tekki na wallaahu yàlla yashadu mooy seede ne innal munafiqiina naka naafiq yooyu la kaasibuuna dañuy fen waxuñu dëgg gis nga li ñuy wax kasaba alal xaq ak kasaba bil aqdi dégg nga dafa am fen wu ñuy wax fen ci kaw dëgg maanaam nangam ji dëgg la nga ñëw di fen pour dindi ko nga ñëw di fen pour dindi dëgg gi ak fen woo xamante ne yow li ngay wax ci sa làmmiñ da ngay dëggal li am maanaam li am dëgg la mënoo ci dara nga di ko dëggal nag ci sa làmmiñ fekk xol baa ngee fen làmmiñ wi dafay fen ndax xol bi nanguwul làmmiñ wi dafay fen ndax xol bi nanguwul jàngoon nañu ci gannaaw wa maa hum bi muminina lu tax yuxaadi'uuna allaha wallazina amanu
xam nga ñooñu doon wax naan gëm nañu yàlla na déedéet wa maa hum bi mu'minin kon ndeke xol mooy gëm làmmiñ day wax rek. kon gis nga fii dafay feeñal loo xamante ne maanaam dëgg la nga ñëw ne nangam jigéen ñi def day dëgg la fekk yow gëmoo ko danga koy dëggal ci bëti nit ñi nii rek waaye gëmoo ko kon ñoom aw lay lan ci jublu woon moo tax ñuy dëggal dëggu yonent bi na ko ñun koy xalaatuñ di la xañ dara yow mi yonent bi yàlla bi yàlla na déedéet waxuñu dëgg ndax wallaahu yàlla moo gën a xam ñëpp seen bopp te moom day yashadu ma ngay seede ne innal munafiqina naka naafiqi la kaazibuna dañuy fen sanga yu baax yi awwalu alaamatin lil munafiq al kazib gis nga aaya ji ni mu déparé de première mandarga ci naafiq mooy fen kon nag ñu bàyyi xel loolu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ayatul munafiq salaasa bi mu ci njëkk a tudd mooy isa haddasa kasaba koo xam ne saa yu waxtaanee dafay fen kooku na boole boppam ci naafiq yi bu boolewul boppam ci naafiq yi ca la bokk de sang yu baax yi ñaata nit ñoo fiy fen ñaata nit ñooy xëy di fen suba ba ngoon léegi weesu nañu foofu de léegi da ngay gis sax koo xam ne day fen njabootam waaw da ngay gis kuy fen njabootam léegi di fen sa jabar wala ngay fen sa doom am na nooy fenee sa jabar mooy da ngaa xëy tàggoo yëmbal fekk yaa ngi jëm Tëngéej gaañu loolu bëriwu fem da ngay tàggoo yëmbal fekk yaa ngi jëm Tëngéej nangam laa doxi woon fekk yaa ngi doxi woon safaan ba yooyu baaxul dégg nga borom kër yu ndaw yi nag mën nañ ko lool loolu borom kër yu ndaw yi mën nañ ko lool wala jël téléphone bi dem ci ginnaaw wuyu seen coro waxtaan ak moom ba doyle soo jubee ndaw si di waxu projet bi ci téléphone bi waxu projet bi waxu nangam keroog maa ngi dajeeg moom ci TikTok bi di ko seetaan damaa ree ba sonn waa ji gel bi da ko woo fekk mu toog ak ndaw si mu ne ko papa na nga def mu ne ko oto bi jarul lool de jaayu ma ko lool waaw bu bëggee dugg ci waxtaan lu mu wax rek mu ne ko non oto bi du jar lool tuuti na ci oto bi mu ne ko xanaa da ngaa toog sa pegg jabar mu ne ko waaw kay oto bi loolu lay jar nekk waaw kay loolu la oto bi di jar rek gis nga de moo tax ñoom it bi ñuy def jikko ju bon joojunte di ko te xam nga doxaan li tax mu bon bay sa jabar na ko fa ñukk dem di caaxaani dafa am ay mbir yu ci am mooy dafa silwiise wul benn bu njëkk mooy dafa silwiise wul waaw ñaareel bi mooy honnête wul ñàkk honnête bi mooy li nga yor ci sa kër di doxal boo demee ba bëgg dugg ci leneen demal nga dugg ci leneen rek nga def farata nga ñëw def farata mu jeex loolu mooy honnêteté gi mais ñàkk honnêteté gi mooy yow dugguloo ci leneen bàyyiwuloo leneen di fen ki nga dëkk rek saa su ne yaa ngi koy fen te yéen a ngi bokk benn néeg bi te su ngeen ko waxee nga ne ko sa kilifa la yow kilifa ak lan nga kon kilifa ak fenkat nga waaw kay ñàkk silvisi bi nag mooy cër bi la yàlla jox kim la booleeg nga jël cër bi la yàlla jox di ko jox ci place bi nga ko war a jox nga jël cër boobu dem dugal ko feneen dugalaat ko feneen après nga ñëwaat jël cër boobu ndi xamoo ban façon feebar la génnaale fa nga ko defoon nga ñëw fas yéene koo dugalaat ci ki la yàlla boole loo ko indil ci feebar yaa ngi koy lor bu ànd ak bàkkaar moo tax silvisi wut honnêteté wut silvisi wut
waaye nag bi ñu yàlla nattoo ay góor ñu di ko def góor ñooñu it boo xoolee la plupart yàlla da leen nattoo ay soxna yoo xam ne duñu ay soxna ay jabar la ñuy doon ndax dañuy am benn jikko boo xam ne jikko boobu du jikko soxna jikko jabar la ñoom itamit mooy jikko ban mooy jikko bàyyi ba sa jëkkër teg téléphone am nga jël ko di ko liir di ko yëttu jël téléphone bi di surveiller li ci ne loolu baaxut képp ku yëttu rek da nga dégg te la ngay dégg du la neex wala nga gis te la ngay gis du la neex kon nit ki bàyyee koog téléphone am rek nga honnêté yow it sa honnêté waaye bu teg sa jëkkër tegee téléphone bi yaa ngi jël di déglu yaa ngi jël di lire yaa ngi photo di transférer après sa xol day naqadi toujours rek toujours ta xol day naqadi rek kon première mbirum nafiq mooy bu waxee ak yow fen moo tax baatu fen bi moom la yàlla utiliser fii waaw mu ne innal munafiqina la kaazibuna noonu la ittaxasu ña ngay jàpp ay maanahum seen ngéñ ya looloo tax ma wax la sànq na la lenn ci mufassiruna yi lam bi dañ ko def laamu xasmu dañoo géñ ne géññu nañu ne yow yonent yàlla nga yàlla nekk ne nga xam ne moom la saaba yi daan yor muy mel ni lëyu bu ñuy xeex ak noon yi buñ dóoree jaas ji moom lañ koy fentee loolu mooy pakk mooy li ngay défendroo ñoom nag dañoo jël seen lay yi def ko lu ñuy défendroo pour nit ñi mën leen a gëm waaw pour mu mën a simple nga ne ñu def ko aw lay rek ñu def ko pakk junnatan ab pakk fa ci sababab nag saddu ñu mën a fekk an sabilillahi ci yoonu yàlla waaw def ko ab pakk ci sababu pour ñu mën a défendre kontor yoonu yàlla ba yoonu du wéy loolu lañ ci jublu innahum naka ñoom day alxuraan ay wax saa bon na ñaaw na maakaanu la ñu nekkoon yaamaluuna di ko def te mooy jéem a fekk yoonu yàlla ba du wéy dañuy yàqu rek waaye dana dem zalika loolu nekk bi annahum mooy wane na ñoom naafiqi amanu gëm nañu suma kafaru topp ñu weddi ñoom dañoo ñam ci ñaari taraf yépp lañ ñam ñaari wàll yépp ñoom gëm nañu après ñu bàyyi gëm nga dem delluwaat ci kufra gañ nekkoon delluwaat ci weddi ka kon daal dafa mel ni ñoom intérêt àddina la ñuy wër ak seen bànneexu bakket moo tax taxuñu fen moo tax mu ne jëf jii nii mooy wane ne bi annahum naka ñoom amanu gëm nañu suma kafaru topp ñu weddi fa tubia linkaañeef ala qulubihim ci seen xol ya linkaañ mooy kaste mooy tëj boo xamante ne kenn mënu ci dara waaw dañ ko kaste dañ ko tëj bu dëgër boo xam ne kenn mënutu koo ubbi moo tax mu ne fa tubia linkaañeef na ala qulubihim ci seen xol ya fahum ñoom day laa yafqahuna dootuñu dégg lu leen di jëriñ rek dootuñ ko dégg ti mukk wa idha ra'aytuhum foofu lam te nag boo leen gisee gars yi trompeur yi bëri nañ de trompeur yi bëri nañ de alxuraan nee na boo gisee gars yi nag ak seen yaram yi ni mu leeree ak niñ mën a sañseeg niñ mel nga yaakaar ne ñii ñooy waaja ñii ñooy gars yi xolal ba ko alxuraan di wax ak léegi ñaata at la ñaata siècle te ba léegi yaa ngi koo gis ci biir nit ñi ba léegi yaa ngi gis benn waaye boo xam ne bu ñëwee ndaanaanoom waaw grand boobu bi muy sol bu ñëwee nga jóg may ko mu toog nga may ko fekk trompeur la loolu mooy trompeur mooy ko xam ne dafa ñëw pour tromper la waaw sama gars yi am na nekk ci wàll yëpp bi ma ciy njëkk mooy am na ci cëriñ ga ci cëriñ gi am na ca de am na sëriñ boo xam waa joo xam ne boo ko gisee bu ñëwee kaalaam téye kurusam gaddu kaamil bi nga ne kii mooy waaja fekk waxul dëgg de lim lay wax lépp dara du ci dëgg li wax lépp dara du ci dëgg dañ lay trompé léegi dem nañ sax ba àgg ci dañuy jël benn waay dugal ko ci biir koñ bi mu xaw a miinantee gaañu tuuti ba xawee miinantee gaañu tuuti xool ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi muy xam seeni xibaar muy xam seeni problème ak seeni xibaar ak
waa ji lu projet fu mu tolloog lan la nangam ak nangam après yoo dem dajeeg benn waay dem dajeeg benn Ousmane Diop rek daal di ko koy déey fekk moom Ousmane Diop bi ñoo lal seeni plan Ousmane Diop bi sa waay day dox rek mu dajeeg moom ci mbedd mi nuyu ko ah sëñ bi yow de bee boo nga def nangam ak nangam ndax yow dafa mel ni yaa ngi ci projet sangam mu tëdde nga bukki sa bët yi nag di lox nag di lox waa ji ma dajeeg kii mooy ponkal kii mooy nangam fekk ki koy informé mi ngi ci seen biir di xam li xew di ko informé muy ñëw di la ñamal tuuti nag di la téye nag bu yàggee mu yeew la rek ci baat waaw àgg ak yow ba ci la démb sax bi ngay génn di jël ci koñ bi yére bu weex boobu nga soloon yére boobu na nga ko saraxe bi ngay dugg ci sa oto bi noonu rek yére bu weex bi nga soloon mooy bu mel bi nangam nga ne waaw kii du nit kii jinne la fekk kay du nit fenkat la daa am benn waaye bu koy xibaar waajang ci koñ bi moo koy wax lépp trompeur yi àgg nañ foofu léegi ñu ngi fépp nag ñu ngi ci njaay ma ñu ngi ci commerçant bi ñu ngi ci commerçant ba ñu ngi ci njaay mi waaw léegi da ngay gis benn waay boo xamante ne da ngay ñëw mu wan la portable bu rafet ngeen waxaale ba dëppoo ba nga fay mu ne xaaral ma dugalal la ko ci kees gi rocc dugalal la beneen nga nang moom defe na yaa ci nekk boo egsee ba ubbi rek maara day taali soo delloo doo ko fekk buntu place ba nga ko fekkoon xam nga ko sax léegi ñu ngi ci fépp ñu ngi ca njaayam oto ma ñu ngi ca njaayam kër ma ñu ngi ci lépp propos yi dañoo bari te boo leen gisee seen yaram bu leer nga yaakaar ni kii mooy waaja ñëw jël sa chantier waxaale ak yow gaare oto bu rafet nga naw ko naa kii moom xam naa soxlawut sama dara fekk day xoora nu mu la dóoree martu la lay dóor ndeysaan léeg-léeg nga dugg ci oto yi gis borom grand boobu bu rafet sañca ba jekk yor kurusam bu yëgsee classe ak Oustaz Cissé gu taalibe gi jóg may ko mu toog fekk tafumaan la tafukat la fekk grand boobu bu rëy boobu moom lay bàcc ci kaw gaay bu leen bàccee laa fi grand boobu bi rek ak gom gi nga puus pour di ko may mu toog fekk yaa ngi koy ubbil sa poos muy gën a yàqu soo puusee may ko rek mu riiga di ko waat ñëwaat gaañ loolu ba ko alxuraan di wax booba yàgg na lool gaañ te gis nga ndekete kon ak bépp liggéey bu mu ci manti doon rek am na si ñoo xamante ne nañ mel boo leen gisee seen taar ak seen tabaarkàlla fekk dañuy ñëw rek ngir yàq moo tax alxuraan ne wa idaa raaytuhum boo leen gisee gaañi waxoon naa bi may ubbi ne melokaan yi may wax fii képp ku fi gis tam nekk ci yow yaa gën a xam sa bopp balil insaanu ala nafsihi basira nit ku si ne yaa gën a xam sa bopp waaw bu nekkee ci yow rek reculer xam ne fi nga jaar ko foofu bu nekkul ci yow nag gënal góorgóorlu xam ne yaa ngi ci yoon kon naafiq yaa ngi noonu alquran ne na wa iza raaytuhum boo leen gisee tu'jibuka mu yéem la daf lay yéem sax ajsaamuhum seen yaram yi jàpp yaram wi diw ko ba mu leer nañ ñu ne kii de waa ji leer na de kii nitu yàlla la kii kay est-ce que fi lay fanaan sax est-ce que fi lay kii boo demee aras lay fanaan yi waaw booy wax ak gaañi bu dee ñett nit la nga mepp sa gémmiñ gi ba ñaar ñi duñ dégg li ngay wax gis nga kooku façon boobu lay defee moom day ñëpp gémmiñ gi ba ñaar ñi duñ dégg li muy wax faw nu jotlil ko am na koo xam ne day jékki-jékki rek moom ubbi gémmiñ gi rek ne wekke rek yuuxu aanu ñu ne daa aanu sëñ bi daa aanu fekkite yoo day sóob rek day jékki-jékki ubbi gémmiñ yuuxu seet gaaj xeesal nag ba weex tal góor guy xeesal ba weex tal lu ne ñu def ko rek pour leer fekk ñu ngi lakk seen yaram yi alxuraan ne boo leen gisee tu'jibuka mu yéem la ajsaamuhum seen yaram yi wa in yaqulu waaye bu ñu waxee tasma nga dégg li qawlihim ca seen wax ya ka annahum mu mel ni ñoom xusubun ay bant lañ rek mu ne waaye bu ñu waxee nag ba nga déglu seen wax yow mi am expérience yow mi xam dara boo dégloo li ñu wax mu mel ni ab bant bu ñu wéer mooy wax rek
am bant buy wéer buy wax waaw kaanu mel ni ñoom xusbun ay bant lañu musannadatun yadi yu ñu wéer ba di bu ñu wéer yaasabuuna ña ngay jortu nag ñoom naafiqii ne kulla sayxatin gépp yëngu rek alayhim ci seen kaw la jëm maanaam lépp lu yëngu rek gépp xaatu bu yëngu rek ñu yaakaar nangam seen kaw la jëm maanaam dañuy dem ba ñoom xam nga ku wóoluwul yàlla dootul nekk ci sécurité ku wóoluwul yàlla dootul nekk ci sécurité ndax day yaakaar ne lépp lu yëngu rek moo ko tax a jóg bu ñaari nit waxantee mu ne moom la ñuy fexeel bu ay nit génnee ñu ne ñoom la ñuy fexeel mooy wóolootuñu seen bopp te effectivement noonu la nag noonu la mënuloo ñàkk wóolu yàlla mukk di dund gu daal moom kay da ngay wóolu yàlla rek nga dund gu daal waaw wax naa ko fii benn tafsir ma ne leen xam ngeen ne Amérique bu dee sécurité rek kenn ëppaliwu leen ko bu dee matériel rek kenn ëppaliwu leen ko mbedd yi dafa am ay nuñ koy tuddee caméra surveillé mais yi surveillé dafay am yëpp nga fa waaye tey lañ gën a mën a toj magasin yu mag yeeg banque yi am déet tey la ko gaa yi gën a mën a toj waaw tey lañ ko gën a mën a toj ànd ak yooyu yëpp nga fa waaye da ngay gis ñëw taxaw armée jàpp garde ñuy takk leen wala ñuy xeex ak ñoom ba dugg ci biir banque bi daaj ko dem seen yoon. Makka amul loolu waaye boo jëlee sa alal nga ñëw teg ko fenn ci porte bunt bii nii dem doxi say soxla boo ñëwee di nga ko fekkaat xam nga lu tax mooy bu dee ci Amérique la wala feneen wala Sénégal fii wala feneen buñ jàppee sàcc bi ku ci nekk da ci am xalaatu boppam jàppee sàcc bi alim sàcc su bëree laa wax de su bëriwut gi amul solo moom dañ koy bàyyi rek mu dem yoonam yow mi ko topp sax dañ lay mujj di reetaan waaw waaye yow sa waay yow tamit sa coono bu rëy bi kii yëpp ki suukar ak warga la sàccal léegi yow xanaa jóob nga sant benn warga genn waa libre suukar nga pamte ko jëme police te pourtant da koo sàcc la di waaye bu bëree nag nga gis ñu andi ko daal di teg taabal gaa ñu toog ñu laaj ko mu expliquer juge bi am ci xalaatam procureur bi am ci xalaatam avocat bi am ci xalaatam looloo tax lu waay jekku yóbbu waaye xam nga fee lu tax lu nit jekku ba ko fa lu nit gisit ba ko fa mooy buñ jàppee sàcc kenn amu ci xalaat waxu yàlla rek kenn amu ci xalaat waxu yàlla rek mooy dagg loxo bi gars yi buñ tegoon fii 3 millions mu wóor na ne 3 millions yi buñ ko jëlee dagg sa loxo xej na ci doo ko laal am déet doo ko laal sa loxo bi la gën a laay milliard bu la wóor na buñ la jàppee dagg sa loxo bi doo ko laal waaye buñ tegee fii 5 millions mu wóor na ne boo ko jëlee it amaana nga tëdd 2 mois wala nga tëdd 2 semaines jël 500.000 bi neexalee ko avocat génn dem sa yoon da nga koy jël dem sa yoon bu la ci loolu lépp fekkut am nga ndam bu la ci fekkee nga tëdd tuuti fay dem sa yoon kon gis nga de moo tax boo amee sécurité yaa ngi koy mën a amee ci wóolu yàlla boo wóoloo yàlla doyloo yàlla rek da ngay dund ci dund gu normal dund gu neex waaw moo tax mu ne ñoom nag kulla sayxatin gépp yëngu buñ dégg rek waaw yaxsabun dañuy jortu kulla sayin gépp yëngu rek na alayhim aji dal la ci seen kaw hum ñoom ñooñu nag al aduwu ñooy noon ya mu ne yonent bi gaa yi ñooy noon yi Ibnu Arxam nee na li ma xamal ne aaya alquran wax na ci mooy dama demoon voyage ñëw nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag yonent bi jël ñaari loxoom jàpp ci sama ñaari nopp yëngal ko ba egg ci sama sikkiñ bi mu yëngal daal di ree mu ne ma continuer dem ma dajeeg Aboubacar mu ne ma lu la yonent bi wax ma ne ko waxuma dara lii la ma def rek mu ne ma bégal ma dajeeg Omar mu ne ma lu la yonent bi wax ma ne ko waxuma dara wax ko li ma waxoon Aboubacar mu ne ma bégal ci ëllëg si rek ma ñëw toog ci yonent bi rek aaya alxuraan daal di wax ci saar bi daal di wax ci dama ne hum ñoom ñooñu al aduwa ñooy noon ya faxsaruhum wattandiw leen moytu leen de
qaatalahumullahu alak na mu leen yàlla alak na leen anna yufakuuna fu mu leen fi fekk fu mu leen fi mën di fekk rek alak na leen moom yàlla. alquran nag moo demee noonu pirim quran moo demee noonu waaw baat bu ci nekk ak la muy firi ndax position bam taxawee loolu teg wa isa xiila ndem waxeef na lahum ñeel leen léegi nag bi nga xamee ne laaya ji wàcc na daal di fen loo nekk ibnu Salul Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul laaya ji daal di ñëw daal di koy weddi dëggal ibnu Arxam laafaale la képp kuy naafeq rek laaya ji laafaale na la comme da daan sonn ci yonent bi nag te ndeysaan saaba yi dañoo baax am ñu ko gis nag na ko sawaay alxuraan ñëw na de la ngeen waxoon te yonent bi gëmoon ko alxuraan dajji na ko ba mu set wecc léegi nag xam nga lu sos ñëwal nga gaaw dem ci yonent bi mu sàkkul la njéggal ci yàlla moom bu leen sàkkulee njéggal ci yàlla rek ngeen am njéggal gaa ñi jatt seen dox yi sëgg ak rëy jàpp na leen al kibru jàpp na leen kibru nag gaa yi baaxut rëy baaxut yàlla rek la jik moo tax mu tuddee ko boppam al kibru lillah keneen ku dul yàlla jigu la woyof rek la jig nit ki bu woyofee day kawe mën naa am lu ne waaye nit ki bu diisee day duuf rek day dig rek soo ko weddee rek génn léegi nga jël benn xeer ak benn bant nga teg leen ci kaw ndox mi nga xool xeer wi dafa diis moo tax day dig ci suuf bant bi nag lu mu rëy rëy day woyof moo tax mu tegu ci kawam rëy jigul kenn benn waay nee na ma rëy daal oustaz xarum tabaski rek la jig ma ne ko jigut xarum tabaski kay rëy kay jigut xarum tabaski booy wut tabaski dugg ci biir xar ya ñu la tànnal benn jël looy tànn bi gën a ndaw ngay tànn bi gën a rëy ngay tànn kon ngay jigu ko ndax rëy tax muy dee yi ba fa morom yi rëy tax ñu tànn ko moom xar ma jàppal ci ginaar yi genn ren di ginaar ga gën a rëy ngay xool jàpp ko kon rëy dafa jigut kenn rëy gii ñuy wax nag mooy rëy ci jikko waaw rëy gii ñuy wax mooy rëy ci jikko looloo tax ñuy wax dañoo rëy moo tax biñ ne leen dem leen ci yonent bi mu sàkkul leen njëggal ñu jett seen dox yi bañ a dem yàlla xam ne mbaaxu saaba yi àgg na ci ñu continuer intervention bi di ko dox comme kilifa la ñu ñëw ci yonent bi mu jéggal leen yàlla xam ne mbaaxu yonent bi yegg na yëpp ci ñu ñàkk ñëw sax mu di leen utal njéggal yàlla teel a faree ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla teel a wax ak moom ne ko gaa yi day ñu ngi leen di sàkkul sax nag pour nga jéggalu leen waaye duma ko nangu nag man yàlla pour nga noppalu benn yoon mu ne ko way saa xiila ndem waxeef na lawum ñeel leen ne taalaw ñëw leen yastaghfir lakum mu sàkkul leen njéggal rasulullahi yonente bi yàlla bi ñëw leen ci yonente bi yàlla bi mu sàkkul leen njéggal la waw ñu daal di lem la waw ñu lem ruusahum seen bopp yi daal di lem lengal seen doq yi lengalu waaw daal di bañ daal jett seen doq yi bañ wara aytuhum nga gis leen noonu yasudduuna ñu ngay dëddu di dem dootuñ nangoo déglu ñuy wax ak ñoom wowum te ñoom dëddu googu ñuy dëddu dem dara warulu ko lu dul mustakbiruna way rëy rëylu lañ wowum te ñoom mustakbiruna ñuy way rëy rëylu rëy nañoo dem ci yonent bi nangu seen tuuma pour mu jéggalu leen
mu ne waaw yow yonent bi nag teel naa laa xamal ne sawaawun way yem la nag sawaawun moo xam way yem la alayhim ci ñoom astaxfarta boo sàkkoo njéggal lawum ñeel leen yonent bi mun ta jéggal lay sàkku njéggal ñu bàyyi xel loolu gaay astaxfarta boo sàkkoo njéggalu lahum ñeel leen am wala lam tastaxfir sàkkuwuloo njéggalu lahum ñeel leen lépp a yem ci man yàlla en tout cas daal lan yaxfir allahu yàlla du jéggal lahum ñeel leen allahu akbar gaa ñi yëf yi foofu mu terminé doy na waar de jumla ji foofu mu taxawee doy na waar de lan yaxfir allahu lahum te yàlla du dellu ginnaaw de yàlla neen du leen jéggal boo leen sàkkaloo njéggal ak boo leen sàkkalul njéggal ñoo yem yàlla du leen jéggal moo tax naafiq baaxut fii dalki lasfari minan naari alxuraan dina ñoom ca kal ba féeti suuf ca safara kal boobu la ñuy dugg dégg ko ñoom dernier rang ca suuf nekk premier rang ca tàng ba foofu la leen dugal ñëpp féeti leen kaw waaw day na waar de bu doon ak cin la nga ne ñoom la ñuy njëkk a leem ca suuf lan yaxfir allahu lahum inna allaha ndax yàlla laa yahdi du gindi alqawma nit ña alfasiqina ña di way génnuk topp mooy ñi nekk ci leen neex ñooñu yàlla du leen dimbale mukk gis nga nag wax jën doon wax nag ca xare Uhud tontu baa ngi door a ñëw yàlla doon wax si ñoom seeni mandarga ak diñ mel rek waaye tontu baa ngi door a ñëw mu ne hum ñoom allazina li tax yàlla doon jëgal allazina ñooy gaa yi nga xam ne yaquluuna ñoo doon wax naan laa tunfiqu bu leen dundale ala man ca ka nga xam ne inda rasulillahi ma ngi ci yónente bi yàlla bi ña nekk ci pegg yónente bi toog ci moom ña nekk gi yónente bi bu leen joxati dara ñoom ñoo ko doon wax kay kon xanaa ibnu arqam am na ndam setal nañ ko bu leen dundale ala man inda rasulillahi ca ka nekk ca wetu yónente bi sallallahu alayhi wa sallam hatta yeen faddu ba ñu fëggu bàyyi leen ba ñu fëgg ba lan yor jeex takk ñu door a jox yonent bi moom kese wala moom ak ña dëkk ak moom kese yàlla tontu nag ne walillaahi ñoom xamuñu ne walillaahi aji saxla di ñeel yàlla xazaa'inu samaawaati ndambi asamaani juróom-ñaar wal ardi ak suuf xamuñu ne koom-koom yëpp yàllaa ko moom walakin al munafiqina waaye nafiqi de laa yafqahuuna duñ dégg munoo fexe bañ déggu leen jël yaquluuna ña ngay wax naan la in rajaana bu ñu delloo jógee Uhud ilal madinati jëm madina la yuxrijanna danañu génnee al a'azzu aji tedd ja mina ca madina al azalla aji torox ja ñu ne buñ jógee madina ñaari njàngeen la ci mufassiroona yam buñ jógee madina danañu génnee ñëpp ña fa nekkoon ndax ñun waa madina kat ñun ñi fi dëkk nag di law sax xas rek ñun ñooy ñi fi tedd ndax ñoo fi moom ñooy notable yi da leen fii génne bañ set wecc nag comme ñoom ñëw nañ fii waxuñu dara ñuy toj bopp ki bokk si ñun ndax dara lu dul am ndox ñii nag ëppal lañ buñ demee génne leen benn yoon mu jeex ñenn ñi ne déedéet yonent bi la ngóor si doon wax yonent ji boppam la doon wax ne moom nga xamante ne moom moo fa ñëw tax gaa yi ñëw fa te amu fa dara buñ nee moom la ñuy génne ci boppam yàlla mën a tontu xam nga tontu yàlla day àndaale ak aw xas bi tontu ki muy tontu bu déggee rek xolam naqari moo tax mu ne walillaahi ñoom xamuñu ne walillaahi aji saxla di ñeel yàlla al izzatu ak not ñoom tedd nga la ñuy jaay yàlla not yàlla mooy aji not bu doon ci nit la nga ne firee ko tedd nga al aziz buñ ko askanalee yàlla da koy firee not buñ ko askanalee mbindeef nga firee ko tedd nga
moo tax mu ne walillahi aji ñeel la yàlla aji saxla di ñeel yàlla al izzatu ak noteel wali rasulihi ak ab yonentam bi walil muminina ak julit ñi walakin wante al munafiquna nafiqi laa yaalamuna xamuñu xas la baat boobu baatu xasta la xam nga mooy wax nit ba yàgg mooy la waaye yow da ngaa xam dara tus xamoo ko sa xol bi jóg boo xamul sa xol bi jóg aw xas la waaw xamoo dara da ngay sóoba rek tus xamoo dara xamoo ko sa xol bi daal di jóg man ngay wax xamoo dara coow li na kur yàlla noonu la def naafeq yi nee na bu ñuy demee bay askanale seen bopp ak tedd nga di askanale yonent bi ak ñi mu ànd ak toroxte xam nga ne xamuñ dara ndax war nañoo xam ne teraanga tedd nga yàllaa ko moom yàlla mooy aji not ak ab yonentam ak i jullitam ndax nag yàlla yonent bi ko fi représenté koy jàppale booy jàppale koy jàppale du ki la fi nekkal ngay jàppale yonent bi ko fi nekkal moom it jullit ñoo ko fi nekkal kon yàlla buy jàppale jullit ñi lay jàppale yaa ayyuhal lazina amanu dañu jaaraat ci lale ba pare iza jaaka dem dikkal na la almunafiquna nafiqi qaalu naan nasalu nde ngi seede ne innaka naka yow la rasulullahi géñ ne yonente bi yàlla nga wallahu yàlla day yaalamu mooy ka dana xam ne innaka naka yow la rasuluhu ab yonentam nga wallahu waaye yàlla day yasadu mooy seede ne innal munafiqina naka nafiqi la kaasibuna dañuy fende waxuñu dëgg di taqasu dañuy jàppee nañu ay maanahum seen génj junnatan muy am pakk de fa ci sababab saddu mbir mu ñuy jéem a fekk an sabilillahi yoonu yàlla day innahum naka ñoom saa ñaaw na saa bon na maakaan lañ nekkoon yaamalu di ko def de te mooy jéem a fekk yoonu yàlla zalika lool nag bi annahum mooy wane ne ñoom day amanu gëm nañu suma kafaru topp ñu weddi fa tubi yàlla luñ kaa ñeef ala qulubihim ci seen xol ya fa hum ñoom day laa yafqahuuna duñ dégg wa iza ra'aytahum te boo leen gisee nag tu'jibuka yéemu loola ajsaamuhum seen yaram ya wa in yaqulu waaye bu ñu waxee tasma'u nga dégg li qawlihim ca seen wax ya kannahum mel ni ñoom day xusbun ay bant lañu de musannadatun yadi ñu wéer yaxsabuun danañu jortu ne kulla sayhatin gépp yëngu rek alayhim ci seen kaw lay dal de hum ñoom aladu ñooy noon ya fazarhum moytu leen wattu na leen fa xaatalahumullahu alag na mu leen yàlla annaa yu fokkoona fu mu leen fekk de loo teg waay waaw kay wa iza qila ndem waxeef na nag lahum ñeel leen taalaw ñëw leen yastaghfir lakum sàkkul leen yëggal rasulullahi yonent yàlla bi lawaw ñu daal di lem ruusahum seen bopp ya waraaytum nga gis leen yasadduuna ña ngay dëddu waxum te ñoom mustakbiruuna ñu dee réeréelu alquran ne sawaa'un way yem la alayhim ci ñoom astaghfarta ndem sàkk nga njéggal lahum ñeel leen am lam tastaghfir wala sax sàkkuloo njéggal lahum ñeel leen lan yaxfir allahu du jéggal yàlla lahum ñeel leen maanaam yàlla du leen jéggal de inna allaha wér na ne yàlla laa yahdi du gindi alqawma ni alfasiqin ñi dafay gën a topp de loo teg hum ñoom allazina ñooy gaa yi nga xam ne yaquluuna dañuy wax naan laa tunfiqu maanaam yaquluuna ñoo doon wax naan laa tunfiqu bu leen dundale ala man indi rasulillah ca ka nekk ca wetu yonente ba maanaam ala man ca ki nga xam ne indi rasulillah ma ngi ci yonente ba ata yan faddu ba ñu fëggu walillahi aji sax la di ñeel yàlla xasaa'inu samawaati ndammi asamaani juróom-ñaar wal ardi suuf walakin al munafiqina waaye naafiqi day ñoom laa yafqahuuna duñ déggti wuñ de yaquluuna ña ngay wax naan la in rajahna bu ñu delloo jóge Uhud ilal madina jëm madina la yuxrijanna danañu génnee al azu aji tedd ja min ha ca madina al azal la aji torox ja yàlla ne xamuñu de ndax walillahi aji sax la di ñeel yàlla al izzatu ak noteel wali rasulihi
ak yonentam wal mu'minina ak jullit ñi walakin al munafiqina waaye naafiqi day ñoom la ya'lamuna duñ xam de xamuñu loolu ya ayyuha allazina amanu keroog barki démb la waaw benn oustaz mi ngi may vocal ndeysaan jàmbaare ku bari xam-xam nag mu ne dafa gis yaa ayyuha allazina amanu ci biir tafsir bi léeg-léeg ma firee ko yéen gaa yi gëm yàlla léeg-léeg ma firee ko yéen gaa yi bëgg melokaanu ku gëm yàlla waaw différence boobu muy laaj lu ko waral lu tax léeg-léeg ma firee ko lii léeg-léeg ma firee ko lee wala ci tàngooru waxtaan wi la rek ko dee wallaay yaa ayyuha allazina amanu bu ko alquran tuddee nga xool ca kanamam nekk digle